bismillahi rahmaani rahim. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. maa ngi nuyoo tey ziyaara baax di jaajëfal mboolem ñi fi teew ñëpp rawatina nag sëñ Mourtala mi nga xam ne moom lañ fekk mu nekkoon ci xasida yi. nuyu ak ziyaar yi su ngeen ñu ko jéggalee ma ne jafe-jafe bi ma ci am mooy loolu yi ñuy wax naan kii day sama buntu ci diw loolu laa mënul ci njaboot Sëñ Maxtaar danaa am jafe lool kii moo ciy sama bunt waaye nag dem Sëñ Xaadim ci jotaay bii moo ci mag loolu moom danañ ko sañ ne teg nañ ko ci ay loxo ñaar yii dinaa ko wax bala may tàmbali mooy waxtaan wi moom du doon waxtaanu borom xam-xam ndax su doon loolu yi duñ ma ko jox ñaareel ba du doon waxtaan wun baaxoo di dégg ci ni nit ñi di séentoo ay waxtaan ma loolu du sama demee waaye nit ku ne sañ na am aw déggiinam ak gisiinam wu mi woo doomu aadama yi ñu jàngatandoo ci loolu laa bëgg ñu ñëw dama ne xam nga tomb tay bi mooy lan mooy nan jël Sëñ Maxtaar ne mi ngi nii mu teew Sëñ Maxtaar a ngi nii lan lay firi mooy kon waxtaan wi du doon judd jukko la Sëñ Maxtaar suñ koy waxtaanee duñ ko waxtaan ci judd jukko la ñuy wax jukko ju ànd ak jëf ndax mooy tax ñu mën koo dégg ndax xam nga ñun su nit ñu baax li ñuy xaw a nax ci ñoom mooy judd ba tax na boo ne woon Sëñ Maxtaar mii Sëñ Omar a ko jur ñu ne nu mel war na koo mel déet juddoo fu baax am na solo waaye sàmm ga daa gën kenn gënul way jur doomi Seydina Noox ja ndax suñ borom moo wax ne baayam mii ci ulul asmi la bokk waaye keroog ba suñ borom diglee deful Noox ne suñ borom kii ci sama ñooñ la bokk suñ borom ne ko déet bokku ci kii jëfam baaxul kon ndakate juddoo fu baax sens la waaye jukko ak jëf mooy jariñ loolu moo ñuy xamal Sëñ Maxtaar du ma nekk yi nag di sori ci ab juddoom am njàngam ay yooyu loolu am na solo waaye sama jot ci waxtu wii du ma ko may baat bi mayuñu ko xam-xam bi duñu ko may waaye nag ndeem Sëñ Maxtaar soreegul suñuy gët na dellu nafar ko ci lépp doy na sëkk ñu wax ñaari way juróom yu góor wala ñaari way juróom wu góor ak wu jigéen way juróom wu góor dañ ne Sëñ Omar la mooy way juróom ñu ne kan mooy Sëñ Omar ñu ne mooy xaritu Sëñ Tuubaa ñu ne kan mooy Sëñ Omar ñu ne Sëñ Tuubaa moo ne murid saadix la ñu ne kan mooy Sëñ Omar ñu ne Sëñ Tuubaa moo ne kii xaaseex la kii naaseex la kon loolu doy na waaye gis nga li am solo mooy way juróom wu jigéen daa bokk ci ñi nga xam ne kenn yi samp kër Sëñ Omar ci bi mu ñëw kër mu bokkoon ci ñi nga xam ne la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax saxaaba yi naan leen dee leen tànn ñi ngeen di denc Sëñ Omar da ko daan def Sëñ Omar ñi mu daan denc da leen daan tànn ba ci seen juróom-ñaari maam loolu magama ko wax mu ne Sëñ Omar ak njabootam ñi mu tànn daan leen denc da leen daan tànn ba juróom-ñaari maam nga xam ne askan wu sell
ndax wal baladu tayyibu yuxriju nabaata ndax gàncax yi mu doon produire loolu moo ko mënoon a may te xam nga loolu lan moo la koy firndeel dëgg-dëgg ñu delluwaat ci waxi sëñ Saliou Diop la moo xam ne sëñ Omar képp kum jur wàlliyu la ndax deretu wàlliyu la képp kum jur laa sëñ Maxtaar bokk ci njaboot yu mujj yi ci juddu waaye bokk ci njaboot yi ci ëpp solo ci pas-pas yi ndax mbir mi du lenn lu du yitte ju kawe du mag du ndaw jëf diggante sunu borom la nit ki su ko defee sunu borom yëkkati ko moom mi ngi jànge ci ñaar ñii Serigne Abdou Serigne Omar Serigne Abdou sëñ Modou Ablaye bi mu noppee ci loolu yi ci la lu bari ci am njàngam door a wër waa xam li ma yitteel ci njàng bi moom sëñ Maxtaar da cee wax lu am solo mooy sunu leçon ñun gone yii sëñ Maxtaar nettali na fii ne di ko sëñ Modou Ablaye suñu waajur di jàngal booba sëñ Abdou dafa amoon yéene mag ni ni mu daan def ni nga mel ngay bëgg sa rakk mel ko wala nu ko raw mu doon sëñ Modou Ablaye Maxtaar mii su fekkee bindam bii mënu mokkalu ko nan ko jëflanteeg moom nee na sëñ Modou Ablaye jox ma wor ma ju toll ne xam na sëñ Abdou ak yéene ji mu am ci moom sëñ Modou Ablaye ne ko dañuy dem ci ginnaaw su ma jëlee yar bi dóor ko ci suuf nga yóbbu sëñ Modou Ablaye su dóoree yar bi ci suuf sëñ Maxtaar ne wóoy sëñ Abdou na daal loolu ay teggin la kooku mi ngi doon xool ne maa ko mag amul solo maa koy jàngale amul solo waaye sama waajur la kon waajur lu ay jaaxal kon ñun ñii nga xam ne ñu ngi fi ak sunu waajur yi ndaw yii na ne bàyyi xel loolu yi ci jëflante gi mën na leen a ëpp wërsëg mën na leen a ëpp ay at waaye teewul ñuy waajur ci ñun bàyyi xel goo gii suñu waajur yo daan bàyyi xel seeni waajur nañ leen koy fay ndax loolu mooy mbir sëñ Maxtaar nag doon noonu ku am sens ci teeloo nag soobu aw yoon loolu moo ko wax man moom lu may wax lu ne waxuma ngir lu neex njaboot sëñ Maxtaar ndax duñ ma wér ci bàmmeel loolu passé naa ko moo toog fii ne ma man ak sa waajur sëñ Modou Ablaye ne ma ismu jalaal dam-damu salaatu naariya bii yeewi nan ci ay doom loolu sëñ Maxtaar ko daan wax ne ku nu ma sa maaseel mënoo ñu ci kurus loolu farlu la sëñ bala maa sori dama bëgg kenn ku ci nekk lamb sa wërsëg jox ko addee sëñ Maxtaar Diop mu doog a jàll mu néew ak mu bari nag laa wax dama bëgg kenn ku ci nekk balaa sëñ Naara sori nga lamb sa wërsëg loo mën a géddee addee sëñ Maxtaar Diop nga jox ko sëñ Naara mii mu doog a jàll dama bëgg mu bar ta bari ndax kii muy waxtaane di ko fàttaliku jar na ko ñeenti junni de laa bëgg ñeenti junni balaa sëñ Naara démarré waat kenn ku ci nekk sa wërsëg bu ca téeméer nekkee na ko génne jox ko. jox ko ma àggale balaa Aliou wàcc. ay mer de. mais nag lii moom dama koo ñaan. yàlla dafa dogal. wallaahi la asim lii may wax nag yàlla laa ciy seedeel. baa xoole mii day sama wëllëre te damaa façon sama diggante ak moom musuma ko nuyoo loo koy kese loola tax rek tey jii du ñëw nuyu baaxaam léegi ziyaaral ma ñu àggale loolu moom suñu borom rek lañ koy seedeel wa kafaa billahi shahida Muhammadu rasulullah léegi ñu ñëw su ko defee ku mel ne koo kii ñuy waxtaane muy sëñ Maxtaar ku ne xam na
yitte gi mu amoon ci yar ak njaboot te loolu yi lat ko may mooy taxawaay bi mu amoon ndax ñett yii moo ma ko nekk moo ne julli koor taxawee guddi ci ak ndawam la ko tàmboo loolu suñ kër gi seetla Sëñ Maxtaar gën na ay doomam ak njabootam lu yàq lu bari lool di leen tàmmal na nit su bëggee cërub yàlla day tàmm xiyaamu lay su bëggee cërub yàlla day tàmm xiyaamu lay loolu daan ko dara muy jël ay dox ay lim yu bari lool di ko sax ak njabootam te loolu ci la nekkoon léegi nag mbir mi nag ñun nag dafay mel ne dañuy bëgg di jombale suñ tolluwaayu waajur yi suñ bopp déedéet Sëñ Tuubaa dafa wax ne nit bu mu jàpp ne ngëneelu suñu borom ma nga ca ñu jiitu rek déedéet ndax yàlla jii di taw ne kenn xamul taw bi mu njëkk taw ak ba mu mujj bu ci ëpp toqi ndox yàlla na te loolu moom Sëñ Tuubaa daf koo dund dama aw déggin ci ya ayyuha alladina amanu ittaqullaha wa kunu maa saadiqin xam maa saadiqina goog yi maa aya goog yi du jamonoonte doomu aadama ci nekk nii rek ay at lu mu bari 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 nit ki su amee pas-pasu fa mag nga àggoon mu àgg fa dafay àgg wala mu jege loolu Sëñ Tuubaa ko wax Sëñ Tuubaa dafa ne madaxtu nabii hatta ka annani maa al aali wal asxaabi bil jismi wa ruux damaa tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu dem ba boole ma ci boppam ci sama yaram ak sama ruux noonu nii moo doon jukkay Sëñ Maxtaar nga xam ne manees naa wax ne doomi Sëñ Omar yii ñii ñoo ko ci mag waaye nit di as gor di ab jullit ñamee mën a wéet ci barabam ne kii moo ko ci gën te ñeme ko waat bëriwul kon moo ci gën a néew ci ay at waaye pas-pas ak jukko moom tànneef la ci woon mu doonoon ku bàyyi xel njaboot Sëñ Omar gi ci worma ku gis li ma wax nag ku neex vérifier benn photo wala vidéo man li may wax lu may wax nag dama koy di xool lu baree bari ku mas a gis Sëñ Maxtaar nuyu Sëñ Saliou Diop wala Sëñ Cheikh Mbacke Diop sol mbaxana dama koy indi amul de ku ko mas a gis rek dama koy indi pourtant man mii de chaque jour may wan sa Baye Cheikh Gueye mii de maa la gën a rafet bi gis nga ñoom li nu bëggoon dañu koo xamoon li leen koy may muy ab yar ak taalibe bu mat sëkk al iraada saadiqa mooy taalibe bu dëgg ku ne xam ne ne ak mu jëm fii wax na fii Sëñ Cheikh Mbacke Diop sama mag sama sëriñ sama aji yaakaar tey ak ëllëg ci koo xam ne at yu néew la la may léegi nag ñun li xew fa tabarakallah jërul sax tudd waaye yitte ju kawe mooy ñoom yitte ju kawe màggal Sëñ Omar dafa ma sa jëw ñuy comme bureau fédéral sunu tournée ba pare li jëpp dañuy gaaral tournée yi kilifa yi gis nga mag ñi fa tabarakallah jotaay boobu yi Sëñ Maxtaar da cee wax lu am solo lu ñëpp di mat a bàyyi xel ndax am na bayit yoo xam ne ci moom laa ko gënoon a miine muy tazawwad goog yi mu daan wax lu bari lool dañuy fàtte bayit la waaw fa innaka raahilun Sëñ Maxtaar da daan baamtu lu baree bari ci doomu aadama yi naan leen dee leen yóbbulu ci ëllëg di ko fàgg ndax doomu aadama bu ne bis dana ñëw bakkanam takkali ko ruuxam isa janna laylu hal ta'is ila al-fajr bay doo xam nga fu mu ne loolu ku am njàngam soriwul xóotul mënu koo xam ba di ko dégg kon moo lay wane ne ba jàng jotee jàng na
ba jëf jotee jëf wax na fii suñ ci Mbàkke Jóob booba dañ doon wax li ma yaakaar naa am na ay vidéo bi ñu waxee màggal gi rappelé ko ba pare di wax sëriñ bi na nga ñaan nangam na nga ñaan nangam sa barkeeb sant nangam ba dama yaakaar ne jalaali sëñ Maxtaar ji jamaal ji da koo jege da wax ne lii ngeen di ñaan sëñ Cheikh Mbacke Diop suñu mar defal na leen ko taag seen boobu responsabilité boppam defal na leen ko du ay caaxaan xam suñu war mën na leen koo defal loolu moom kenn du koy ren waaye defal na leen keroog sa jataay boobu bii loolu la sëñ bi jëfandikoo kon waxtaane sëñ Maxtaar am na solo mu gudd am na solo mu gàtt am na solo waaye li ci ëpp solo mooy dund gi ni ko suñu borom barkeel dund gu barkeel ndax dafa am lu mu làmboo woon luy barkeel ak dund muy jukko ju rafet sëñ Maxtaar ñëpp a xam ne dafa lewetoo ku ne la ma doon jaxasoo gis nga soo yeewuwul amoo xalaat soo ñëwee ci sëñ Maxtaar suy laabirante ak yow wala muy wax ak yow soo dee ku gàtt xel da nga naan kii man rek la foofu mooy la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su borom waxoon ko ci saxaaba yi ak waa Màkk na ko walaw kunta fazzan xaliisal qalbi lan faddu min hawlik soo doon ko naqari deret wala nga doon ko tàng xol ñii leen ñu walla gannaaw loolu yi sëñ Maxtaar da ko doon bàyyi xel lool ba bëgguloon kenn ci njaboot suñu mar gi kuy am lu koy naqari fii daan na fi toog lu bari lool yaakaar naa sëñ Fallu mii jataay boobu xam naa fekke na man fekke naa fii ku fi ñëw doon am lu mu ñaan si biir dama xamatul nag bu mu yónnee gis nga mbind ma sëñ Maxtaar joxe bu daa man bind ko rek ku ma ko bindoo xaalis ba moom day daal di bari bi mu paree waat ñaar téeméer la joxe waaye gis nga gërëm loolu ak ñaan gi ci sëñ Maxtaar doon teg moom da ngay xam ne ñii yàlla rek leen ña yàlla rek nga xam ne moom xoolul woon li mu koy jox waa faj aajooy doomu aadama la doon xool léegi suñu borom wax loolu yi mooy xam yàlla nit am na ci loo xam soo xamul yàlla mënoo koo def ñoom yàlla da leen a nattoo woon ñu xam sunu borom tabaaraka wa taala moo taxoon barab yit nit di mën a wute yàlla ñu di ko xam te doomu aadama daf cee bokk sëñ Tuubaa dafa wax ne nit mun tey am teraangay sunu borom te du teral doomu aadama da koo jëlale sax waxul doomu aadama waaye dawkat dafa wax ne fa kullu man yantaru fawqahul ilaa fal kalbu xayrun min képp ku gisul kat ba jàpp ne yaa ko gën xaj baa la gën kon loolu mi ngi lay sàmmloo ak doomu aadama ji war ci doomu aadama ci moromam mu di ko sàmm ñoom noonu lan meloo ñoom nit ñu baax ñooñu nag ngir xam leen daf cay bokk ngay xam seeni jukko waaye daf cay bokk ngay xam seeni dox yi ak seen doxal yi da caa bokk moo mas naa wax ne ku nangoo ñoomee ku teel a am responsabilité la wax na ne lii ñuy wax fàgg bu wërsëg ci ñi ko njëkk a def ci la bokk te loolu yaakaar naa ñu baree bari am nañ tey firnde ndax nekkoon na Ndakaaru gii di dunde aw ñàkkat waa xam nga loolu lu leen jural mooy njaboot gi nu am da nga ko ci xoolaat ndax gis nga àdduna ji nit mënu cee am njaboot bu mel nii te fekkul nga leen daan dundale lu la loolu moom mën naa ko wax nit mënut a dundal ak njaboot ak koo mën a doon di leen dundale lu lew xëy suba di am ci ñoom lu leen neex mënut a am loolu yonent bee ko bépp doomu aadama soo sàggan ba suuxatewu yaramam lu araam rek lay def
kon njaboot bu tege ci diine tege ci islam dundu wu lew rek moo leen ko may njaboot sëñ Maxtaar gi nii ñu mel dundal bu lew gi leen sëñ Maxtaar dund moo leen ko daamu wasalaamu aleykum wa rahmatulah لا بالذي نفوسكم تختار لأحمد المختار المختار لا بالذي نفوسكم تختار لأحمد المختار هو المختار لا في الذي نفوسكم تختار برزق جل واتزق بالله صب رسول الله من يلنبا من يكرفني مدرس المختار جوب برزق جل واتزق بالله صب رسول الله من يلنبا برزق جل واتزق بالله صب رسول الله من يلنبا بزبط بير لن يكفي أمر جوب جادب لن يكفي مختار جوب بزبط بير لن يكفي أمر جوب جادب لن يكفي مختار جوب تيال لا إله إلا الله محمد الأرسل إله تيال لا إله إلا الله محمد الأرسل إله maa ngi déglu maa ngi naan ci barke sëriñ bi sëñ Maxtaar sëñ naar yàlla soo ko dund bu baax fii ma toog nii wax dëgg yàlla yëg naa fi loo xam ne sa waxtaan wi waaw dafa am ba yenn baat yi may seetlu tuuti rek sëñ Maxtaar maa ngi déglu ci sëñ bi li mu doon wax muy sëñ Maxtaar doom bi nga xam ne moom ni ko sëñ naar mi waxee rek noonu la demee ku nekk ci njóobeen gi amal na ko njukkal yàlla nga ko yàlla fal sëñ Maxtaar nag man mii dama am responsable di ko sant bu baax waaw di ko sant bu dugg ci ngir ne seet na ci njabootam gi rek ñëpp samay xarit la waaye dama mës a tawat bu métti boo xam ne moo gën bii laa fanaan tëtëroon ba fajar te tawat boobu mën naa caa jaar a gën kon nag yàlla fayal na ko bu baax a baax a baax ci barke Seexul Xadiim waaye daal moom suñu Xaadim ñu ngi leen di ñaanal suñu borom guddal seeni fan ñun ñii de rawatina man ñii am na lu yéen barke Cheikh Ahmadou Bamba waaw ndax sama waajur mooy sëñ Asan Fadim sëñ Maxtaar moo ko defal lépp bañ na ba fii la daan ndékkee ñu koy woowu ndékki sëñ Maxtaar mburu ñun yor ci la ko daggal mooy ndékki kon ñun amuñu seen bay yàlla guddal seen i fan te nag li commencé si sëñ Cheikh Omar ba ci sëñ Abib ñoom ñëpp samay xarit la sëñ Cheikh Diop ñii ba ci sëñ Saliou sëñ Cheikh Abdou am na seen bay ngir ne ñun kër Mame Bass gi dañoo am lu kenn amul moo tax mun ñu ko bàyyi xel ay sëti si mën a direct yu fi nekk doon ay tout tànk ci zahir ngay waxtaan ak ñoom di toog ak ñoom di kaf ak ñoom ay saa sax nga jàll leen baat boo xam ne yow doo ko ay moo waral ñu ngi leen di jublu saa su ne
wallaahi waasi loolu ñu jéggul yéen balu ak di leen xamal ne ñun yéen rek lañ bëgg waaw loolu moom dama koy wax sax ñu may àndal fii dama am lu kenn amul sëñ Abdou mi maa ko wax fuuf waaye foo fekk man ak moom ak sëñ Fall ak Cheikh Mbacke bi da nga yaakaar ne ñun ñoo bokk day te ñoo ma gën fuuf ndax sëñ Saliou Diop daa was a wax ne ku la gën bàyyi moo la gën te ñoo la ñu gën bàyyi fuuf kon nag lépp yéen sew-sew yi ñuy defante maa ngi leen koy jégalu yéen a ma gën yéen ay samay xarit yéen a sama boo gisee bis bi ma bàyyi dem may gan yi ñu jàng kër sëñ Maxtaar man fi laa doon jàngkat fi laa dugg lépp kon nag ñu ngi naan ta kenn jàpp naa jàng nag ci àdduna te man lépp jëmmam ji am nañu gisee lu bëree bëri ndax bi ñu toogee xale bi fii daanaa toog fii suñu seexat bi nii daa ma woo téléphone na man li ma bëgg mooy 8 heures na ngay tàmbalee jàng ba sëriñ bi di yeewee ma koy def noonu takk der gi fii di jàng xasida daana jàng muqaddimaat di jàng gis bu di jàng xasida yu bari yoo xam ne doo daan jàng moom day sigg rek day génn day ñëw rek xool na bëtti yërmaane mu leer ne kii am na lu mu def ci man kon nag ñu ngi naan jëmmam ji yal na yàlla yokk leeram taw ci barkeem ci barke Seex Xaadim waaye daal njaboot gi maa ngi leen di gën a dénkaat sama bopp di nga xam ne amul maanaam amul lu dul woon amul lu leen sut ñaan yàlla suñu borom bàyyi leen fi te yàggal leen fi insa arab bi fas yéene leen liggéey ñun ñëpp yéen ngeen def kon sëñ Maxtaar bisimilah. maa ngi jégalu bu baax bàyyi naa ni waxtaan yi doon def léegi maa ngi ziar baax nag sëñ Xaadim sëñ Jaxomar sëñ Maxtaar moom day sama kër moo tax ñëw maa fekk fu ñu koy waxtaanee ba sàmmul mu ci ay baax ndax loolu wax na ma fii ne ma mboolem ñi ma tudde ñëpp day neex nañ ma waaye sa tur yi neex na ma lool ndax te tur wi tàbbi na ci sama nopp bii te tuddagul la sama woy jur ma nettali na ma bi nga gënee àdduna si ñaaro mag dafa wax ne kii ma koy tudde de dama koo mag rek waaye su ma ko maguloon ci moom lay jébbalu mu tegal ma ci ne ma si ñaaro mag de diiru li muy doon suñu mara fukki at ak juróom-ñaar yi daana wax ne diiru li muy doon suñu mara fukki at ak juróom-ñaar yi mës a taxaw ci benn baas yëkkati benn kàddu dara wax damay woo ba ma ñëw mu ne ma Maxtaar waxal loo wax maa la ko wax loo kon loolu doon na sëkk ci suñ bay naar yi mu wax suñ Maxtaar la benn waykat waxoon suñ Masamba rek mën nañ koo wax ci jëmmi suñ Maxtaar bi in kaana min asxaril ixwaani xadimi maan fakaana himamuhu min akbaril himami moom day xëy na moo gën a néew ay at ci doomi Sëriñ Omar yi waaye nag bokk na ci ñi ci ëpp yitte loolu la ko yàlla fayee sax jàpp naa ne ba mujj fi ci doomi Sëriñ Omar yi di seere seenu bu liggéey ku ne xam na ne moom ci diggante bu xat la doon dugg waaye suñu borom dimbali ko mboolem ku mbokkal Sëriñ Omar am na sa njëriñ ku ganee àdduna rek ci kanamu Sëriñ Omar nga nekk fekk sa taaw wuy jur wu jigéen muy Sëriñ Mamadul Basiir ma sëkk lim doon teewul sa way jur jënd jox la Sëriñ Abdoulahi ngeen bokk bàyyi bokk lépp waaye mënoo xam ne ñi Sëriñ Abdoulahi yar ak ñi Sëriñ Omar yaral boppam ak ñi Sëriñ Asan yar kon loolu rek moo lay wane ne Sëriñ Omar la Sëriñ Saliou Diop waxoon daana wax ne juróom te Sëriñ Omar amul ñaari doom amul ñetti doom benn doom rek la am waaye loolu ci jëmi si Maxtaar ji rek mën nga ko cee gëmi xam naa buñ dee wax ci moom sax da jikko yu biir bi sax jërul wax waaye yi gën a yéeme rek suñu saa xam si Moussa mii man wét na ma ak moom bu yàggul dara ma seexu naa gi ab taalibe bi mu ne parce que fii ci suñu Maxtaar boobu suñu Maxtaar def na bu yàgg sax mu ne ma li ma gënoon a yéem ci suñu Maxtaar maanaam jikko ji ngay gis ci moom ak taalibe bu rafet bii te mag ña àndoon suñu Tuubaa nga ko xamoon daane loolu damaa yéem àggoon nañ sax bindoon suñu mag daana wax ni suñu Maxtaar bu ma soñoon
bàyyi leen ko nii mu mel rek bàyyi leen ko nii ndax boobu lu mu xamoon mooy xam ne moom woyof gi ak lewet gi ak di gan ci suñu borom man fekk naa fii Abdou Lahad Diouf mii doomam doon jàng léegi Mourtala Diouf màggal gi sëñ Nour Abi mujjee màggal sëñ Maxtaar Kiroog ca la ko ñaanale woon na ko Abdou Lahad boo naree gàtt fan yàlla naa gàtt fan loolu man baax ba fekk na ma waaye li ci gën a yéeme ca wax ji rek bi mu ko koy wax maanaam mi ngi tuuri ay xéwal wax na keroog ba aalu daan ne man Maxtaar jàmbur yàlla rus laa loolu wax na ko keroog ca jotaay te ñu ngi déglu baax xam naa daal suñu Maxtaar moom cërub si ñoomar la boo xam ne ñun ñëpp xam nañ ni maanaam ñun ñu xamul woon si ñoomar gënu nañ ci jëmmam ji xam ne moom lépp si ñoomar daje woon na ci loxoom ndax nekk na fekk sëriñ Abdoulaye am ngërëmam nekk fekk sëriñ Xasan nekk fekk sëriñ Naan Omar te mbooleem liggéey si ñoomar bu ñuy xool mu ne léegi ñëpp di ko gis mu sotti ci ay loxo suñu Maxtaar ci la sottee ndax ku fi mos a nekk si ñoomar moo doon sa ndaw maanaam fereeg ndaw yi ak mag ñëpp jiitu di soññee ba suñu borom fayee ko nag mu mujj fi ci doomi si ñoomar yi seede liggéey si ñoomar bépp kon yàlla na ko yàlla fayal ñu ngi ñaanal bu baax njabootam gii fi des suñu borom gën leen a taxawu gën leen a defal taw fi ak waaye loolu lañ mën a wax ci njabootam gépp rek Serigne Saalix mii fi nekk diggante ma njabootu si ñoomar boo dee lim da ngay yéemu sax ndax boo ko fekkoon moom ak njabootu Serigne soxna Jaara ci mii nga xam ne moom la bokkal lépp li si ñaar mi wax ne si ñoomar ca tànnee bi moom ñoom dañoo seetlu ñaari yoon ku tax si maru ba di sa maam la suñu Cerno Mbàkke gelongal suñu Mbàkke moom la mu ca waxoon rek ne ko nee ñu mbaraan mu jutul ñoddee fa ko di xaral yow yaari wet yi nga am yëpp rafet ma tey waaye loolu la suñu Maxtaar def kon yàlla na ko suñu borom tooyal wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu